asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Africa asalaamaaleykum diaspora ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngeen doon nuyoo la D-Vision ngeen xam ko min ko bu baax a baax dëgg yàlla ñu ngi leen di kontaane bu baax vraiment abonné yi yéen ñi nga xam ne yéen a ko safoo leen ñaanal bu baax te di ko sàkkuwaat ci yéen ngeen gën a abonné gën a like gën ko partagé ngir nag am na solo lool. fan yëpp nag gisoon ngeen ne ñu ngi dugg Kër Massar saf bu baax ci 46e département bi ñu ci waxtaanee li nga xam mooy politique ci waxtaanee li nga xam mooy situation actuelle bi nekk ci 46e bi xam ngeen ne mu nekk 2e département fi mu toll nii di gën a rëy ci Sénégal tey nag ñu ngi fii ci Kër Massar Sud ñëw seet si leader monsieur le maire incha allah yàlla suñu génn ñu barke waaye nag mooy kilifa di ndaanaan di monsieur Florent Diatta ñu teg ko fii ci Kër Massar Sud balaa loolu rek ñu bàyyi ko mu nuyoo nekk téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo suivre la D-Vision ci émission entretien bi ñu ngi lay ziar bu baax monsieur Diatta Florent. waaw ñu ngi lay delloo ziar monsieur Ba di rafetlu invitation bi di nuyu suñu mbokk internet yi D-Vision di am yaakaar rek ne waxtaan bi tey dina jur njariñ non seulement pour le Sénégal mais particulièrement pour Kër Massar Sud bi nga xamante ne moo ne suñu xol te Kër Massar Sud bi nga xamante ne wax dëgg yàlla moom lañ fas yéene jubbanti bu ñu ko yàlla tegee suñu loxo incha allah donc di ci profité di nuyu samay collaborateurs yi nga xamante ne ñoom laa sekkal liggéey bi di leen di gërëm di leen di sant bu baax ci seen soutien amuñu seen fay. dëgg la bu fekk fi nag tey benn protocole bu am doole macha allah ndax kontaan bu baax la ñuy def ñu ngi fii ci Kër Massar Sud fekk si la monsieur Diatta fii ci biir kii tey pour ñu avancer ndax xaw nañoo jël tout ci temps sonal nañu la aussi ci coono baak yooyu la commencé wu. tey dañuy ñëw ci li nga xam moom mooy ci département bi nga xam ne moom mooy département bu Kër Massar léegi fi mu toll nii divisé nañu ko def nañu ko léegi fi mu toll nii mu nekk ñaari commune muy Kër Massar Nord di Kër Massar Sud Kër Massar Sud nag bu ñu ko waxee fii le maire la Diatta nekk li nga xam ne moom mooy le maire ici moom moo fi nekk tey yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii ci département bi wax dëgg yàlla dem ba gis ne li nga xam ne mooy commune bi war naa dépassé fi mu nekk commune bi yàgg na ni fi mu nekk ba tey lan mooy seen gis-gis ak seen taxawaay li tax tey ngeen xam ne da ngeen sant seen nënd ngir xool lan moo war a doxalaat commune bi jëlee ko mën a ko kan. alors merci beaucoup ci question bi je pense que giseen bi plutôt yàgg na du tey parce que boo xoolee depuis 2022 nous on était candidat aux élections locales de 2022 et je pense que on était le plus jeune candidat pour ne pas dire le Sénégal mais en tout cas le département de Kër Massar on était le plus jeune candidat donc parce que dañoo yàgg am li nga xamante ne mooy fibre patriotique buy daw ci ñun moo révélé woon en 2022 et je pense que c'était bien avant sax parce que on s'activait de trop auprès des populations pour jéem a xool naka la ñuy def ba situation yi nga xamante ne des situations précaires suñu commune bi moo ngi koy dund gox yu ñu dëkk tamit ñoo ngi koy dund te amuñu benn issue favorable boo xamante ne am nañ yaakaar ne fii bu ñu fa demee wax dëgg yàlla les choses vont changer ñu ne woon nag nañu retrousser les manches jóg parce que bu ñu ko deful tamit duñu jéem a xalaat x ni ilo benn personne extraordinaire benn messi buy jógee feneen ñëw changer ñu ko donc loolu bokk na li nga xamante ne wax dëgg yàlla moo gënoon yee suñu fibre patriotique jóg nag di xeex pour li nga xamante ne mooy changement bi mën a am au sein de la commune de Kër Massar Sud donc tey loolu du tey li tax ñu jóg pour changer situation yi du tey mais dafa fekk ne lu tax cette fois-ci ñu ñëwaat encore une fois fu ñu tegoon suñu tànk dañ fay tegaat suñu tànk et bien sûr ànd si ak li nga xamante ne mooy ci parti bu ñu bokk parce que quoi qu'on dise tamit daa am fu ñu bokk mu di Pastef te di am yaakaar rek on sera le candidat voilà donc di wax ne rek ñun li tax ñu ne dañuy tegaat suñu tànk mooy fu ñu ko tegoon mooy li nga xamante ne gis nañ ko dans la commune parce que bu ñu gisoon ni commune bi am na benn avancement jëlee nañ ko ci point A yóbbu ko ci point C yaakaar naa ni bu ñu gisoon avancement boobu noonu ñun tey dañuy ñëw travailler derrière le maire parce que on a aucun problème ak lui mais wax dëgg yàlla on a vu une régression de la commune looloo tax nag ñu ne ñun fu ñu tegoon suñu tànk dinañ fa tegaat suñu tànk pour mën a andi benn changement au sein de la commune donc loolu rek a waraloon ñu ne nag dañuy tegaat suñu ndënd pour wax dëgg yàlla
projet bi nga xamante ne amoon nañ ko en 2022 ba yàlla def ne projet bi mujjul antu parce que yàllaay dogal def na ko maire defuñu maire donc projet boobu mi ngi fi ba léegi te projet bi mi ngi tuddoon rassasier donc ñun ñëpp xam nañ rassasier lu muy signifier en wolof en français plutôt te en wolof rassasier maanaam règle donc tey maanaam sur tous les plans rassasier chaque lettre mu ngi doon signifier benn ponk bi nga xamante ne bëgg nañ ko régler au niveau de Kër Massar Sud. Donc ba tey le programme est là le projet est là ñi ko tëgg ñoo ngi nii te xam nañu fan la ñuy teg suñu tànk ba incha allah 2027 bu ñu joxee li nga xamante ne mooy la commune ñu mun a am une commune très très rassasiée sur tous les plans. D'accord dinaa ñëw bu baax a baax ci rassasier bu naa ko dugg dinañ ko gën a élargir comme dañoo dugg ci début bi man li nekk suñu problème nekk ci problème bu ñëpp mooy en tant que frère de parti ngeen bokk benn parti Pastef Bilal Diatta yi de Pastef yow kii de Pastef bari na tamit ñoo xam ne ñu ngi samp dënd fi mu toll nii yéen ñëpp yéen a bokk Pastef doxalin bi du woon yoon yéen ngeen jëm ko côtoyer jëm a ànd ak moom jëm a xool naka ngeen di def yéen ñëpp ba xàccandoo dóorandoo ci Kër Massar mais pas li ngeen def ni yéen ñëpp est-ce que wala seen projet bi nga xam ne moom ngeen teg moom ngeen gën a wóolu que li nga xam ne moom lay def boobu ba léegi wala da ngeen koo mayoon tout le temps ngeen gis na doxalul ngeen nekkaay la mu ñëw dox. Alors je pense que loolu warul bett kenn parce que dans tous les partis politiques ku nekk je pense am nga sañ-sañ yëkkati sa loxo ne man bëgg naa. Et c'est ça qui se passe dans le parti Pastef. Et puis ak démocratie bi nga xamante ne moo xew ci biir parti bi ba nga xamante ne ki gën a ndaw ci parti bi am na sañ-sañ joxoñ ki nga xamante ne moo nekk au plus haut sommet du parti. Donc démocratie transversale boobu noonu bu xew dans le parti je pense que moom la ñu révélé à travers les différentes candidatures yi nga xamante ne ñoo ngi koy déclarer un peu partout au niveau de la commune. Et je pense que c'est dans ce sens parce que tey c'est juste pour bien faire tey am nañ maire boo xamante ne wax dëgg yàlla ci Pastef la jóge mais bu ñu gisee ne loo xamante ne ñun war nañ ko gën a mën a apporter te ñun ñi nekk biir Pastef war nañ ko gën a mën a apporter mais dañuy ñëw tegaat suñu ndënd pour changer li nga xamante ne wax dëgg yàlla le régime là bi nga xamante ne moo nekk dans la commune jotu ko def. Donc ñun loolu moo nekk li nga xamante ne mooy suñu apport c'est pas des trucs partisans parce que comme on dit li nga xamante ne mooy élection locale nawetaan la ça concerne la commune tey mun nga ko yor yow mënoo ko doxal mais un frère de parti boo xamante ne bu dee mën na ko doxal le frère de parti là mais day ñëw jël ko doxal ko et c'est ça qui est l'idéal parce que comme nu ñuy wax Pastef horizon 2050 on a aussi l'ambition dans les différentes communes du Sénégal ñu xool naka la ñuy téewee li nga xamante ne mooy les communes doxal ko parce que tey jii pour ñu gungee li nga xamante ne mooy le projet gungee le président bi nga xamante ne moo fi nekk gungee le président Ousmane Sonko il va falloir aussi dans les différentes communes ñun tamit ñu mun fa implanté wu pour mun a asseoir li nga xamante ne mooy suñu notoriété donc c'est juste ça moo waraloon ñun tamit ñu ne dañuy teg suñu tànk parce que am nañ yaakaar ne population bi nga xamante ne moo nekk Kër Massar Sud jox nañ ñu xel jox nañ ñu bopp te cette fois-ci ça sera la bonne incha allah. D'accord yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm 2027 des na desatul bu ñu demee ba fi mu toll nii ñu waaj a jeexal li nga xam ne moom mooy mandat 2000 bu ñu ñëwaatee ba 2027 mandat bi jeex ñu toll fii Kër Massar Sud ba tey ci jafe-jafe yooyu la nekk Kër Massar Sud ba tey ñu ngi ci côté li nga xam ne moom mooy insécurité ba tey ñu ngi ci côté bi nga xam ne moom mooy ay lamp amu fi dara amu fi boo fi dugg ñun sànq lañ fi ñëw mais dañu gis ne dafa lëndëm ba nga xam ne dañ dul am sax problème bu ñu jaar est-ce que si réew mu toll nii tey ak ci commune bu toll nii tey man foogoon naa ne sax ndax fii maa ngi soog a dugg ci tey damaa mujj jaaxle sax est-ce que yu mel noonu ngeen gis moo tax ngeen nekk il faut daal tey ngeen ñëw pour fexe fii dindi li nga xam ne moo fi nekk ci foofu ngeen ko teg wala daal da ngeen a bëgg a bokk rek pour bëgg a bokk. Bon heureusement yéen a ko gisal seen bopp je pense que politique bu ñu koy def ci ay conviction lañ koy defee defuñu ko parce que dañoo bëgg a bokk rek pour bokk je l'ai dit tantôt dafa am benn soubassement bi nga xamante ne moo tax ñu jóg ne ñun politique dañ ciy dugg pour changer les situations donc bu ñu ñëwee dox ay at gis ne situation yi changé wul day gën a yokk li nga xamante ne mooy suñu fibre patriotique comme li ma ko waxee tantôt
ba ngeen di ñëw yéen a ko gisal seen bopp gis ngeen situation kër Alaaji Paate nu mel peut-être bu ñu jëloon ñëw directement jël kàddu wax ko dinañ ne kii peut-être posture politique la ko waxee mais yéen en tant que des journalistes avérés nga xamante ne da ngeen neutre yéen a ko gisal seen bopp te as lampe yu fi tàkk ñu ñëw jël suñu xaalis bopp cotiser ko def ko pour taal li nga xamante ne mooy lampe yi nga xamante ne moo tàkk depuis fële ba fii li ngeen di gis donc pour loolu yëpp ça illustre li nga xamante ne mooy l'échec du maire par rapport aux politiques de développement yi nga xamante ne waroon na ko asseoir dans la commune donc li nga xamante ne mooy les problèmes yuy nekk ci biir commune bi c'est énorme donc mu commencé ci wàllum éducation jëm ci wàllum santé jëm ci wàllum aménagement et je pense que rien n'a été fait jëm ci wàllum sport ba tey jii may wax ak yow y a pas de subvention yi nga xamante ne mooy ASC yi war nañ ko jot te subvention boo xamante ne mu waroon ñëw avant les navétanes nga ñëw ba navétane jàll ba mu leer xamuñu ne ba sax dinañ jouer la finale ba tey li nga xamante ne mooy subvention génnagul donc ak yeneen ki yeneen yoo xamante ne wax dëgg yàlla ñun saanu amul benn espoir ci kanam bu ñuy wane ne lii mën na changer d'autant plus que li des bëreetul pratiquement 1 an moo des ci li nga xamante ne mooy régime donc pour mu mën a changer waat la donne c'est quasi impossible donc lan moo fi mën a nekk mu may ñu ñun ñu ñëw changer situation yi won waa population bi que effectivement yàq na moom li nga xamante ne mooy li mu fi fekkoon mais ñun dañuy ñëw defaraat ko ba de telle sorte que ñu changer xar kanam li nga xamante ne mooy Kër Massar Sud donc ambition boobu noonu la ñu am ak projet bu solide bi nga xamante ne teg nañ ko sur table avec des personnalités yi nga xamante ne ñoo ëmb le projet toog ko tëgg ko teg ko sur la table ba de telle sorte que bu ñu toogee rek dérouler la ñuy def dañuy dérouler et puis sur tous les plans di wax ne rek nag on n'est pas un messie aussi du ñu ñëw rek pour changer les choses une bonne fois pour toutes mais dinañ xam ne effectivement sur chaque axe fan la ñu war a jaar pour changer la situation et je pense que loolu moo ci ëpp solo def projet yoo xamante ne wax dëgg yàlla xar kanam Kër Massar Sud dina changer ba beneen yoon yéen bi ngeen di ñëwaat di ngeen xam dëgg-dëgg ne changé na ba respecter li nga xamante ne mooy dignité wu waa Kër Massar Sud parce que tey pour dire vrai booy ñëw dugg si Kër Massar Sud dina am looy indexé li nga xamante ne mooy waa Kër Massar Sud particulièrement ñun zone bu ñu dëkkee ni di Kër Alaaji Paate bokk ci ñi ñu gën a défavoriser au sein de Kër Massar Sud donc tey l'objectif mooy lan cette dignité humaine bi nga xamante ne waa Kër Massar Sud pratiquement perte nañ ko à travers cette gestion bi nga xamante ne neexul les populations ñun dañuy ñëw restaurer cette dignité li nga xamante ne cette dignité humaine te incha allah ci sens boobu la ñuy dox. di leen fàttali bi ba tey rek yéen ñu seen émission entretien ñu ciy dalal monsieur Florence Diatta fii ci Kër Massar Sud dëgg yàlla fekk ci ko fii ci nu mu tuddati. Alaaji Paate fii moom léegi sama commune la sama commune la léegi mais di ko bëggee bu baax di kontaan bu baax parce que ñu ngi indi ay leeral yu am solo te lii la wax dëgg yàlla département bi ñu ko bëgg a dégg Sénégal aussi ñëpp ñu ngi bëgg a dégg foo xam ne aussi dafa bëgg dara li nga xam ne mooy commune am waaw waaye nag ci biir département bi aussi c'est très important dama bëgg ñu ñëw ci li nga xam ne aussi moom mooy ci sa programme ci bu ñu jëm ndax bu pare na dama bëgg a jiite li nga xam ne moom mooy localité wala dama bëgg a jiite commune wala dama bëgg a jiite réew il faut que nga am benn programme boo leen teg même bu dee dafa am looy codé sax nga codé ko mais pour population bi aussi ñi nga xam ne dinañ la wóolu aussi balay sànni balay wóolu dafa fal dara ñoom ñu xam ne yow lii am nga benn programme boo xam ne teg nga ko pour ñoom te aussi yaakaar nañu ko ci yow programme bi tey moo ko doon wax tey lu mu doon monsieur Diatta. Alors le programme je l'ai dit tantôt rassasier la tudd et chaque ponk ci programme bi rek day définir benn axe bu ñu bëgg a mettre en œuvre et certainement bu ñuy jëmaat ci élection dinañ xool naka lañ koy tëggaatee avec les équipes parce que lépp dina changer du réalité yu amoon 2022 moo amaat li nga xamante ne mooy 2027 mais quand même base bi je pense que dina ne les mêmes bases la parce que problème yi nga xamante ne moo fi newoon les problèmes n'ont pas changé c'est les mêmes problèmes yi nga xamante ne moo fi nekk mais quelques axes yu ñuy laal ci li nga xamante ne mooy le programme parce que rassasier bi lettres yëpp pratiquement je pense il y a une dizaine de lettres mënuñu duñu ñëw tey jël suñu temps wax lettres yëpp peut-être ça va prendre beaucoup de temps mais les problèmes yi nga xamante ne moo gën a intéressé li nga xamante ne mooy les Sud Massarois
bokk na le problème d'aménagement parce que qui dit aménagement kii da ngay wax problème nu mu tuddati les inondations donc booy wax aménagement di nga wax problème inondation parce que sonal na li nga xamante ne mooy la commune de telle sorte que fu mu nekk nii foo laal de Aïnou Mady à Sotrac Grand Médine Aladi Paté Pénitence saa yu tawee on vit des difficultés au sein de ces localités là. Maintenant le maire certes on accepte am na yoo xamante ne c'est pas de ses prérogatives mais qui dirige doit anticiper et anticiper mooy def le minimum bokk na ci tey nga préparer wu l'hivernage le minimum mooy nga def des curages le maire présent même curé mënu ko même curé mënu ko donc ñun dañoo ne bu ñu ñëwee incha allah duñ ne le problème sera résolu de manière définitive mais de manière progressive on sait que on va résoudre ce problème là parce que xam nañ fu ñuy jaar ba li nga xamante ne mooy situation inondation yi mën a changer li nga xamante ne au sein de la commune bokk na ci leneen li nga xamante ne mooy aménagement dugal Kër Massar Sud cat ba cat fan nga gis li nga xamante ne mooy espace vert alors auparavant ñun fii nii pour delloo benn 10 ans derrière mais buñ la nee ñëwal fii nii Kër Alaaji Paate mais fii àll la woon mais tey jii pour restaurer cette végétation là quel est le programme qui a été mis sur place pour restaurer cette végétation là bu weesoo loolu c'est juste pour laal mais chaque ponk war nañ mën a développer naka lañ koy defee mais c'est juste pour montrer au Sud Massarois que li nga xamante ne ñun ponk yi nga xamante ne fas yéene nañ ko def ba changer li nga xamante ne mooy kër xar kanamu Kër Massar Sud mais commune bi pourquoi pas ñu paver toute la commune loolu dafa bokk ci li nga xamante ne mooy suñu ambition te paver toute la commune daa am lu mu àndal on va pas faire comme le maire bëgg a def li nga xamante ne mooy pavage sans canalisation non on va pas faire ça dañuy def de telle sorte que ñu mun a am ay canalisation dans les différentes localités yi nga xamante ne mooy yi nekk Kër Massar Sud bu weesoo loolu on va chercher une machine bi nga xamante ne ça sera sur fonds propres ñun ñoo koy yor ñoo koy moom ñu implanter fi une entreprise boo xamante ne day mën a defar ay pavage ñu mën a def un programme à long terme même bu dee ci premier mandat bi lay doon mais de telle sorte que les 5 ans yi di ñëw wax dëgg yàlla on va tout faire pour li nga xamante ne mooy pavé le maximum possible on va pas dire tout parce que c'est un programme mais le maximum possible quand même dans la commune dinañ def ba mën a changer xar kanam li nga xamante ne mooy la commune bokk na ci bu weesoo loolu bokk na le problème de santé tey jii Kër Massar Sud yàlla daf ñoo baaxoo ñu je sais pas si lu baax la ou pas mais yàlla dafa def suñu dëkkuwaay ñu nekk des personnes yi nga xamante ne y a de fortes personnalités yu fi nekk mais quand même dafa nekk localité boo xamante ne ñu bari seen loxo jotul seen ginnaaw donc tey problème santé dafa war a nekk loo xamante ne une santé de proximité booy wax une santé de proximité mënuma concevoir lu toll ni Kër Massar Sud ngay compter du bout des doigts li nga xamante ne mooy les postes de santé yu nekk au niveau de la commune alors que boo génnee dans les régions les zones les plus reculées di nga dem ci benn commune di nga fa gis lu toll ay 3 4 5 postes de santé yi nga xamante ne day jege les populations mais fii pour nga créer poste de santé rek c'est une chose bi nga xamante ne une chose politique dañ koy jël di ko politiser de telle sorte que voilà après du am njeexital ci li nga xamante ne mooy les populations alors que l'objectif c'est pas de faire de la politique mais l'objectif c'est de faire de telle sorte que souffrance su Sud Massarois yu ñuy dund ci wàllum santé ñu xool naka lañ koy atténuer bu weesoo loolu ci wàllum santé bi mais pourquoi pas faire de telle sorte que la commune ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir commune yi dañuy am benn aide boo xamante ne dina mën a permettre ñii nga xamante ne dañoo am des situations sérieuses de telle sorte que mënuñu faj yenn maladies parce que chaque fois ñu jot ay retour ci ñi nga xamante ne dañuy soxla aide ci telle maladie des maladies rares yi nga xamante ne les familles n'ont pas les moyens pour gérer li nga xamante ne mooy ces maladies mais pour nga am accès à la commune pour ñu mun la dimbale aide dafa di loo xamante ne lu metti donc cette commune là pour ñun commune bi dafa war a mën a am benn fonds boo xamante ne ça permettra à ces individus là de manière discrète ñu mën a ñëw et solliciter la commune bi jóg si taxaw si de telle sorte que ñu mën a respecter li nga xamante ne mooy seen dignité
parce que ñun dignité wu personnalité bi lañ jël def ko au cœur de notre projet de développement pour la commune. Donc bu weesoo loolu dañuy dugg ci wàllum éducation parce que éducation dafa di loo xamante ne lu am solo man fii laa gis ci commune dans tout le Sénégal ci commune un maire bu ne moom les étudiants pratiquement bokkuñu ci ces domaines de compétences du subventionner les étudiants depuis ba mu fi nekkee ba léegi amul benn subvention bu mu jox les étudiants mu di loo xamante ne ñun d'abord balaa ñuy commencer dugg ci programme dañ koy déplorer parce que un maire je pense que bon loolu après peut-être di ngeen ko poser question bi mais je pense que un maire même bu doon sax lii bokkul sax ci say bu doon bokkul ci say prérogatives mais le social bokk na ci say prérogatives et le social je pense que étudiants yi tamit yelloon nañu social parce que peut-être je sais pas mais peut-être il a été étudiant mais nous nekkoon nañu étudiant fii Cheikh Anta Diop xam nañ situation précaire yi nga xamante ne étudiants yi ñoo ngi koy dund donc tey situation précaire yooyu war na mën a réveiller benn fibre sociale bi nga xamante ne mooy nelaw ci moom ñun loolu lañ yaakaar donc tey ñun jàpp nañ ne bu ñu ñëwee les étudiants seront soutenus et étudiants yi nekkul étudiants yi nga xamante ne ñoo nekk biir Dakar kese dans tout le Sénégal étudiants yi génnee fii Kër Massar Sud wër nañu Sénégal yépp donc pas mal récemment on a reçu benn délégation d'étudiants yu jógee de Ziguinchor pour waxtaan ak ñoom donc tey dañuy lancer un appel solennel au maire pour mu dellu si waat parce que liggéey bi yëpp ñun ñëpp ñoo ko bokk te bëgg nañ bés bu ñu ñëwee fekk fi loo xamante ne ñun wax dëgg yàlla li ñuy dese liggéey du bari di wax ne ci wàllum éducation tamit mënuma concevoir lu toll ni kër Alaaji Paate exemple la parmi tant d'autres nga am ci li nga xamante ne 18 quartiers ñoo fi nekk quartier bi ñu nekk nii rek exemple ça fait plus de 400 familles donc nga jël 18 quartiers yi nekk kër Alaaji Paate ñu ne la benn école publique moo fi nekk vous imaginez ça normal benn école publique moo nekk kër Alaaji Paate c'est pas du tout normal récemment laa jot un cas koo xamante ne parce que fii c'est des cas sociaux koo xamante ne pour inscrire kese son enfant c'est tout un problème alors que inscription bi cherul c'est juste 3000 francs mais ba léegi xale bi mënul dem jàngi parce que amul lu mu koy inscrire donc ay cas sociaux ñoo fi nekk donc c'est lu ñu waroon def de telle sorte que école yi mu mën a jege parce que constitution moo may droit à l'éducation quand on dit droit à l'éducation nag dafa leer maanaam nguur wala les forces décentralisées comme les maires et tout ñoom dañoo amel ak li nga xamante ne mooy population bi ci wàllum éducation mais loolu gisuñu ko au sein de la commune Cheikh Anta Diop dafa ne formez-vous et armez-vous de science jusqu'aux dents car à connaissance égale seule la vérité triomphe te ñun suñu combat bokk na ci li nga xamante ne faire de telle sorte que suba suñu jeunesse bi kenn du ko nax mais boo bëggee sa jeunesse kenn du ko nax mais munoo def leneen lu dul accentuer sur l'éducation donc éducation bi dañ ko war a jox cër te ñun incha allah nu ñu def ba toll fii yaakaar nañ ne dañoo xeex ba toll fii te dinañ def la même chose mën a permettre li nga xamante ne mooy population surtout cette population jeune qui est au sein de cette commune ñu mën a am accès à l'éducation mën a def ay formation yi nga xamante ne dina leen permettre suba ñu mën a concurrencer ak les autres jeunes yu nekk hors commune ak les autres jeunes yu nekk hors Sénégal pour mën a wone seen compétence suba ñu ne doomu Kër Massar Sud bi moo andi terraille pour le Sénégal c'est ça notre ambition ci wàllum nu mu tuddee ci éducation. bu weesoo loolu dans le sport mais le sport c'est dans tout le pratiquement kër nu mu tuddee ci Kër Massar Nord Kër Massar Sud amuñu li nga xamante ne mooy fu jeunes yi mën a wone seen talent. ba tey lu tax seen stade bi. ba tey stade bi plaidoirie bu am solo la ba léegi mënatu am donc ñun dañoo ne dinañ ko def priorité dinañ ñëw def ko priorité parce que on a été joueur peut-être le maire moom musul toña voilà peut-être musul tëj mais nous on a joué kon ma duutoon ko on a fait les navétanes fii lañ ko joué fu ñu dëkk nii parce que fii def nañ plus pratiquement 24 ans donc dañoo maîtriser fi nga xamante ne mooy la zone donc ñun dinañ fexe de telle sorte que du ñun stade bi dinañ ci def ay jéego pour
mën a li nga xamante ne am stade au sein de la commune dinañ ko def priorité am na wala du am dañ koy teg ci loxo yàlla mais am nañ yaakaar ne am nañ yaqin ne buñ si jógee dox si war na mën a am au sein de la commune parce que gëm nañ ni espace manqué wu fi te incha allah dinañ ci dox wax ci ba mën a am. beneen bi mooy bu may laal peut-être foofu laay jeexale mooy wàllum culture parfois c'est très laissé en rade c'est très laissé en rade surtout ci département bi surtout ci commune bi parce que commune bu ñu nekk nii bëri na ay artistes mais wax dëgg yàlla artistes yi dañ leen laissé en rade les subventions dañuy gis ñu koy joxe un peu partout mais ñoom tamit c'est des éducateurs te éducateurs yi nga xamante ne dañuy joxe message de sensibilisation un bon message bi nga xamante ne day yeete population yi ñooñu dañ leen war a soutenir pourquoi pas ñu am benn centre de formation mais centre de formation boobu noonu dina permettre jeunesse bi nga xamante ne ñoom dañoo aspirer liggéey ci art bi mais mu dimbali leen et quand on dit art c'est art en grand art ba nga xamante ne culture non seulement ci la bokk comme comédie bi ci la bokk mais tamit ñi nga xamante ne dañuy def artisanat ci la bokk ñooñu bu ñu leen fàtte donc maison boobu noonu ñu war a créer maison boobu dina permettre quand même ñu mën a former ñi nga xamante ne ñoo nekk ci art bi bañ boo waxee former nag dina am après lu ciy topp mooy formaliser donc boo leen former ba pare il faut nga formaliser leen parce que tey dëkk bi dafa am nu mu tëddoo mooy on sait que ñi ay jàmbaar lañ ay liggéeykat lañ mais nit dina la liggéeyal ba pare après doo ko gis donc il faut que ñu former leen ba pare formaliser leen de telle sorte que ku nekk di nga am sa identifiant dans la commune képp kuy exercer métier que ça soit mu nekk menuisier métallique menuisier aluminium wala beneen métier quand même dinañ xam ne kii am na possibilité am na droit exercer ce métier là dans la commune donc ñun dañoo bëgg a mettre lépp dans l'ordre parce que tey ñun suñu formation moo ñu ko may parce que dañoo def formation qualité képp ku xam qualité di nga xam ne quand même wax dëgg yàlla da ngay bëgg a teg lépp ci yoon donc ñun ambition yooyu noonu la ñu am pour la commune ak yeneen yi nga xamante ne peut-être waxtaan bu continuer woon dinañ ko laal surtout li nga xamante ne dans le domaine religieux tamit parce que boo xoolee ci rassasié premier point bi religion la donc religion man jàpp ne suñu ambition ñun waruñu distinguer li nga xamante ne mooy politique ak religion parce que boo ko distinguer rek da ngay may benn boulevard bi nga xamante ne les hommes politiques da leen di permettre ñu def lu leen neex alors que la religion mooy permettre nit ki mu am ay valeurs yi nga xamante ne daf koy jomb def yeneen ni donc dañuy jël la religion teg ko au cœur les imams les prêtres les mosquées les églises les daïra et tout ñu mettre leen dans le cadre yoo xamante ne dinañ mën a former mën a éduquer li nga xamante ne mooy xale yi ba suba lu ñuy gis ci wàllum agression wàllum insécurité dinañ ci dugg après mais loolu ñoom mën nañ permettre fii ak 5 ans fii ak 10 ans ce taux là nga xamante ne day de manière exponentielle ce taux là mu mën a wàññeeku donc loolu on peut passer par la religion wàllum sécurité dama ne woon damay jeexal mais sécurité mënuñu ko bañ a laal waaw si waaw amul ok amul benn problème sécurité mënuñu ko bañ a laal parce que tey boo waxee Kër Massar Sud Kër Massar d'abord laay njëkk a wax le département lu ñu lay njëkk a wax dañ leen ne Kër Massar yàqu na Kër Massar yàqu na parce que taux d'insécurité bi c'est énorme nga dem au niveau de la gendarmerie dañoo sonn dañ lay wax carrément ñi fa nekk dañ lay wax carrément ñuy liggéey bu ñuy am fii nii musuñu ko am feneen au Sénégal parce que non seulement population bi mais tamit li nga am ci nombre d'agents li nga am ci li nga xamante ne mooy nombre de postes de police wala de gendarmerie c'est très faible par rapport aux populations yi nga xamante ne ñoo nekk au sein du département moo tax ñun suñu commune ñun dañoo fas yéene projet bi nga xamante ne entamé nañ ko dans quelques quartiers yu nekk Kër Alaaji Paate mooy fexe de telle sorte que mettre des caméras de surveillance au sein de quelques quartiers
loolu on a entamé ça te incha allah bu ñu demee ba mu réussir je pense que mun na nekk benn base bu ñuy permettre bés bu ñu yoree commune bi ñu mën a def des caméras de surveillance un peu partout dans la commune bokk na ci li nga xamante ne mooy suñu projet de sécurisation mais tamit loolu du doy parce que il faut mettre des lampes parce que les malfrats bëgguñu li nga xamante ne mooy lumière munoo jël indi say lumière nga denc ko mairie ba di xaar kenn xamul looy xaar ah bien sûr am na ay lumière yu ñu denc mairie ba munoo jël say lumière waaw ñun ñu génnee suñu lumière donc nañu génnee lumière yi génnee ko mun a gérer li nga xamante ne mooy insécurité ñun dañoo fas yéene lumière yi fépp a war a tàkk fépp war a tàkk parce que taaloo lumière yi pour taal da nga taal pour aar li nga xamante ne mooy les populations donc ñun dañoo fas yéene bu ñu ñëwee ci wàllum sécurité non seulement mettre ces moyens dissuasifs là mais tamit fexe de telle sorte que li nga xamante ne mooy poste de police wala gendarmerie mu di loo xamante ne lu proche des populations buñ ko mënul am de manière formelle ñu xool ci beneen cadre buñ koy amee ba de telle sorte que ñu am des agents de proximité yuy mën a li nga xamante ne mooy gérer cette sécurité de proximité pour nit ñi quand même mu mën a am développement au sein de la commune parce que bu amee cette libre circulation des personnes et des biens am nañ yàqin ne population bi day jëm kanam parce que nit ñi dañuy am cawarte ñëw dugg ci commune bi mën a investir. programme bi nga dugg sax mu woon sax mu jeex ndax yëpp ku koy dégg ci message sur dëgg yàlla dina bàyyi xel bu baax ni maanaam profil bu baax ni ñu ngi man nag bokkuma ci waaye su ma déggee bu baax mu wax merci beaucoup merci beaucoup deful travail bi aussi am lu mel ni jàppale baax bu baax amiin ci actualité parce que fi mu toll nii actualité benn actualité boo fi nekk terrain bi nga xam ne mooy am incha allah fi nga bëri wax ji nag bari trop léegi nag léew fi mu toll nii xaalis mooy sonn def na ay woote waat ay meeting ginnaaw bi ñu xam fi nga xam ne mooy Italie la waat jóge waat fi feneen ñu toll nii ñëwaat meeting le président Ousmane Sonko parce que woote terrain meeting ban intérêt la wala da ngeen ko def woote di kese lan moo tax ngeen koy waajal ak ko waajal yàkkamti gis fi mu toll waaw am mbégte parce que ñun tur boobu bu ñu ko déggee rek suñu xol day sedd Ousmane Sonko tur bi bu ñu ko déggee rek suñu bëñ yi ngay njëkk a gis mu génn waaw moo tax may commencé rek parce que mbégte la parce que comme lu ma doon wax démb ci benn chaîne kooku amul lu mu defarul Sénégal c'est rare nga gis koo xamante ne jël na bakkanam tayle ko jël na sa vie professionnelle tayle ko jël na sa famille sax tayle ko pour askan bi donc nit kooku loolu la def donc ku def loolu ñun population bi dañ ko war a delloo njukkal dañ ko war a jox cër bu mu yellool parce que lu mu ñu waxoon ba léegi mi ngi ci te ba léegi génnu ci te loolu dafa di denrée rare en politique koo xamante ne da lay wax nga gis lu muy wax koo xamante ne da lay wax suba ginnaaw suba nga xam ne kii il n'a pas changé sur ses positions et je pense que nit kooku moo ñu woo du n'importe kii moo ñu woo nit kooku moo ñu woo te kooku bu wootee nag wax dëgg yàlla ñun dañuy bàyyi suñu lépp lu ñu amoon dañ koy bàyyi dem wuyu ji ko parce que dafa soxla waxtaan ak askan bi waxtaan ak askan bi nag du dara parce que nit boo yoree sa parti en tant que chef de parti moom c'est normal mu ngi doxal son parti parce que ñeneen ñi ngi doxal seen parti bien vrai que ñoo ngi woote ci ay pukus te mënuñu ko feesal loolu tamit ñoom ñoo tooñ seen bopp ñoom non ma ne ñoom ñoo tooñ seen bopp nañ dem Sacré-Cœur ñoom ñoo tooñ seen bopp ñun fu ñu woote gis nga le 8 benn la du ñaar de non le 8 benn la
ñii dañuy bëgg a toppandoo mais le 8 benn la te borom le 8 incha allah ça sera historique date bi dinañ ko retenir ci li nga xamante ne mooy histoire du Sénégal comme nu ñu retenir le pacte de Kër Massar loolu je pense que ñun ñëpp bàyyi nañ ci xel le 8 bi tamit Sénégal dina ko jàpp dans l'histoire parce que comme nu nga waxoon am na avant am na pendant am na après te dina déterminer lu bëri ci li nga xamante ne mooy l'histoire du Sénégal donc suba dañuy woo ñëpp de manière massive ñëw teewee li nga xamante ne mooy waxtaan bi demandé na ko tey pour à ce que bu ñu naree waxtaan bu naree wax ñun ñëpp ñu teewlu ko déglu lu muy wax jox ko nopp bu baax bi parce que am na fu ñu jëm foo xam ne fu crucial fu ñu jëm on va pas être dans le secret des anges je pense que nday mill bi bu toogee wax ñun ñëpp dinañ xam fa lañ jëm te fu ñu jëm dina di loo xamante ne lu neex sénégalais incha allah te am nañ yàqin ne suba ak militants yi nu ñu ko doxalee ak moom nu mu ko laajtee suba dinañ gis lu ñu musut a gis Sénégal te fii laa mus a gis un leader Sénégal mu woote une semaine avant chaque jour que Dieu fait nit ñaa ngi fa feesal ko dell chaque jour don de sang tey nga woote don de sang objectif 1000 même pas 4 heures de temps yaa ngi ci ay 800 mais qu'on se dise la vérité ko kii woote noonu est-ce que nit ordinaire la gis nga yàlla bu la mayee yàlla bu mayee nit da nga koy nangu da ngay nangu dogal sinon sa xol day tàng rek te on est là pour plus de 50 ans gis nga ñëpp dinañ mos ba ñun ñi nekk fii sax dinañ mos présidentiel balaa ñeneen ñi di ñëw non ça c'est sûr. waaw donc d'abord damay remercier waa D-Vision ci wax dëgg yàlla seen professionnalisme ci wax dëgg yàlla seen engagement parce que génnoon ngeen mais malgré situation bi nu mu méttee ci yoon bi malgré que fii nu mu soriyee mais vous avez tenu et respecté votre parole ñoo ngeen def li nga xamante ne mooy l'émission loolu du ñëpp ñoo ko am du ñëppay doxalee noonu mais yéen quand même vous avez montré que vous êtes des personnes de parole donc ci loolu rek gën nañ leen jàpp te ñoo ngi leen di ñaanal di wax Sénégal yëpp D-Vision mooy bu baax bi di wax tamit waa Kër Massar Sud di leen wax di leen tàllal loxo di leen wax ne nañu àndandoo defar li nga xamante ne mooy la commune ñu bokk ndey bokk baay jarul ñuy féewaloo àdduna amul solo lépp loo gis day jeex mais nañ ñëw ñun ñëpp bokk ndey bokk baay autour de ce projet bi nga xamante ne wax dëgg yàlla expliqué nañ ko tey parce que loolu rek moo war a nekk soubassement wu suñu ànd peut-être nit ki mun nga ko gis mu bañ la neex mun nga ko gis doxalinam nga ne kii doxalinam neexu la mais nañu xool le dénominateur commun nañu xool li nga xamante ne moo ñu war a boole mooy Kër Massar Sud est-ce que bëgg nañ Kër Massar Sud fii ak 5 ans fii ak 10 ans mu changer xar kanam si waaw bëgg nañ ko nañu ñëw autour de ce projet ñu mën a àndandoo ensemble développer li nga xamante ne mooy Kër Massar Sud di encore une fois ñoo xamante ne mënuma leen fay mooy cette équipe là bi nga xamante ne un peu partout ñu ngi ànd ak man di ma jox ay input di ma jox ay idées di ma wax ne nii ngay toogee nii ngay waxee lii nga nar a wax lii nga warut a wax parce que pour dire vrai nit boo amul benn encadrement di nga dugg ci ay erreur parce que nit kese doyul donc il faut nga ànd ak ay nit ñoo xamante ne dañ lay wax dëgg yow tamit nga accepter ces vérités là donc ci dëgg boobu noonu la ñu àndee ñun ñëpp tey amuñu kersa ñu def erreur ñu taxaw wax ñu ne monsieur le maire def nga erreur sur tel ñun tamit ñu accepter ko donc genre personne yooyu noonu nga xamante ne ñooñu entouré ñooñu ñooñuy forger donc awma seen fay ci vérité bi nga xamante ne dañ ma koy wax tout le temps te incha allah boo leen jógee fii sax ñun dañuy toogaat ñu defaat briefing ci li nga xamante ne mooy émission bi pour wone que ñoom amul fenn fu ñu bàyyi donc lépp ñoom la du man juste benn nit laa bu taxaw ci kanam rek mais am na lu bari lu nekk ci ginnaaw loo xam ne ñoom ñoo koy liggéey lépp ñoom la donc su may jeexal émission bi ñoom laay jox mention spéciale
di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal tamit ñoom tamit lépp lu ñuy séentu ci seen àdduna yal na leen yomb yàlla may wér gu yaram seen famille parce que wér gu yaram ci la lépp xaj donc di leen sant yéen tamit yal na leen ko yàlla may di leen gërëm wasalaam. Amin. Amin.